asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi la ñuy ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte boo leen ñu bëggee jàpp ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di liker loolee dina gën a may chaîne bi doole. fédération sénégalaise de football ñi ngi fësal kat ne kat ki nga xam ne mooy Aliou Cissé dina fësal listam bi nga xam ne mooy suñ gaynde yëm ñoo ñu war a teewal foofee ca Côte d'Ivoire jàpp nañ ko ce vendredi 29 décembre foofee ca hôtel Golden Red à partir de 10h. Sadio Mané ginnaaw gi ba mu amalee doublé contre Al Ittihad mu def match bu rëy rëy jàppale nañu bi nag bii mooy 12e biom mu amal 6 passes décisives ak club saoudien boobee pour rappel 5-2 lañu daañ club bu Benzema. Cristiano Ronaldo aussi ci joŋante boobee kenn du moom mu amal doublé kon kat ci 17 matchs yi joŋante ci Saudi Pro League bi jot naa dugal 19 buts amal 9 passes décisives. actuellement liñ fësal ci kayitu xibaar yi mooy que kat ci atum 2023 bii moo fi dàqagul dugal nag ak 53 buts et ki nga xam ne moom dong de moo ko mën a raw mooy Erling Haaland ndax moom am na 52 buts. ci noonee ci classement bi Al Hilal mooy leader avec 50 points, Al Nassr di deuxième avec 43 points. Al Ahly club bu Edouard Mendy boobee mi ngi ci ñetteelu toog bi avec 37 points au classement. ñu bàyyi Saudi Pro League bi utali foofee ci Premier League ñoom tàmbali nañ seen boxing day ce mardi ci noonee kat am nañ ci ay résultats yu mucc ayib. Liverpool moo fekk ji Burnley de Company daan ko ñaari bal ci dara. Nunez dakk ci à la 6e minute à la 90e minute le portugais bi mooy jota dugal ñaareelu but des Reds. ndam boobee nag moo leen may ñu doon leader provisoire en attendant Arsenal di jogante 42 points ci classement ba. et que jàpp leen le Tom Town mooy fekk ci Sheffield United daan ko 3-2 et que loolee moo leen ma ñëw à 1 point du premier non relégable bi nga xam mooy Everton. et que ci jiwante boobee ka nga xam ne moo ko doon arbitré voilà nit ku ñuul la nag et que guleen ñu gis lu ni mel en prime depuis un certain ruiné comme ni nga ko fësalee kon arbitre boobee mu ngi uyoo ci Sam Alison moo doon officier match boobee entre les deux promis. Nottingham Forest duma waa Newcastle 3-1 avec un triplé ki nga xam ne mooy australien bi 3 bi la amal mi ngi uyoo ci Chris Wood et que jàppaleen Moussa Niakhaté vraiment a été phénoménal vraiment excellent rien à dire. solide derrière et que jàppaleen kenn mooy Cheikh Kouyaté dugg na ci ñaareelu mi-temps bi kon première victoire pour le technicien portugais bi mooy Santo. Unai Emery li mu waxoon mu ne laata muy féete nawet bi nag faw mu jàll ci match bu ci mel ne Manchester United wala bokk Burnley waaye kat fête boobee du mucc ayib ndax kat Arsenal tas nañ seen ab yaakaar ñu daan leen wala boog remontada leen ginnaaw bi ñu mën a ñaari bal ci dara. 3-2 Garnacho mu amal doublé kenn du moom Özlum moom dugal na bio mu njëkk voilà en Premier League. ki nga xam ne moom mooy André Onana mu créé ñaari occasion kon ci match boobee kat à l'exception de Bruno Fernandes bi créé na 3 occasions mooy ñaareelu jour bi nga xam ne amoon na occasion yu ni mel rien à dire. waaye ci ay statistiques am dara muccul ayib ndax kat encaissé gun na 44 buts avec les Red Devils et en seulement 4 mois. buñ sonnigoo ci Ekrem Connor Manchester City bi nag mën na jot ay offre yu bawoo ci ay club bu ko defee ñu waxtaanee ko ci mën Nathan Ake ak Manuel Akanji ci mercato hivernal bi waaye nag club bu Pep Guardiola boobee amuñu benn yéene naan dañuy bàyyi seen ñaari ndaw yooyee. ñetti club yu Premier League ñi ngi waajal def offre pour waa Marseille ñu jaay leen seen portugais bi mooy Vitinha xam ngeen ne depuis ba mu fa signé wane gu fa lu mucc ayib. Manchester United ñoom noppi nañ bàyyi seen ivoirien bi mooy Ahmed Diallo voilà cet hiver bi waaye nag dañ koy abalee club bu ci mën a Crystal Palace Wolverhampton Fulham Everton wala boog Southampton bëgg nañ lool ndaw ivoirien boobee. défenseur Leverkusen bi nga xam ne Liverpool bëgg na ko waaye West Ham aussi tegu nañ ci mooy Jonathan Tah et que moom miin mooy ndeyi bi liggéey sax mu ne kat bu fekkee dafay quitté foofee ci Allemagne championnat bi nga xam ne bëgg na ko rejoindre mooy Premier League foofee ci Premier League sax la ñuy desandi ci atum 2023 bi. PFA kat ñoo fësal seen 11 titres ci at bi nga xam ne voilà daanaka génne nañ ci ba noppi et que ci kaay dafay teg ki nga xam ne mooy Ramsdale ci défense bi Ruben Dias Johnston William Saliba Trippier de Newcastle milieu bi Kevin De Bruyne Rodrigo Odegaard ca kaw Saka Erling Haaland ak Harry Kane.
Arsenal de Mikel Arteta bëgg nañ lool kat joueur bu Real Sociedad bi nga xam ne mooy Martin Zubimendi xam ngeen ne benn joueur bu xarañ la waaye du ñoom dong club yu bëri kat ñu ngi ci ginnaaw bu soxla ci sport kat Gunners yi pare nañ pour teg benn montant bu 60 millions d'euros ndax benn joueur la bi nga xam ne Arsenal jàpp nañ voilà football am na ci moom yaakaar raw ek liñ fësal ci kayitu xibaar yi jàpp leen West Ham ñoom nag intéressé nañ jënd kenn mooy Jesse Lingard xam ngeen actuellement benn agent libre la bu soxla ci foot mercato François Plateau mu fësal xibaar bi Liverpool ñoom nag noppi nañ teg ko ci man Luis Diaz ak koppar bu ko defee loolee mën leen may ñu jënd ki nga xam ne mooy Rafael Leao et que toujours foofee ci Angleterre Ekram Corner moom ma ngay fësal Liverpool Arsenal Chelsea Manchester United bëgg nañ lool de ki nga xam ne mooy Kvaratskhelia de Napoli waaye du yomb ko xam Laurentiis moom kat day mettil mbir yi et que The Guardian moo fësal xibaar bi ndax Arsenal depuis ndorteelu mercato bi bëgg nañ lool kenn mooy Ivan Toney waaye du ñoom dong club yi ci mel ne Arsenal Tottenham Chelsea entamé nañ concurrence bi bu ko defee ñu xëcc pour mën ko signer club saoudien yi kat liñ fësal ci këru xibaar yi mooy que approché nañ espagnol bi nga xam ne mooy Aspas clubam boobee di Celta Vigo ñu ngi ci jafe-jafe proposé nañ ko nag benn salaire bu 8 à 9 millions waaye joueur espagnol bii kat moo leen gàntal. Militao dina ñëwaat ci jonte yi fin mars voilà début avril comme ni nga fësale ci xibaar yi Arda Güler Camavinga Carvajal xibaar bu neex bi mooy que ñoom dina ñëw kat seen match bi ñu war a amal contre Mallorca ci Liga EA Sport bi. ek Real fañ tegoon seen tànk tegguñu ko ba léegi bëgg nañ nag benn défenseur central ginnaaw gi gaañu yi nga xam ne seen ay ndaw am nañ ko ku ci mën ki nga xam ne moom mooy Eder Militao David Alaba ki leen dese dong de mooy Antonio Rudiger Nacho ek jàpp leen bu baax ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti dafa bëgg a transformer Tchouaméni Sport moo samp laaj mu ne est-ce que duñu jëliwaat ki nga xam ne mooy Raphaël Varane bi nga xam ne jege na lool kiti Manchester United dañu bàyyi Angleterre utali ci France ndax xam ngeen ne ki nga xam ne mooy Kylian Mbappé 5 jours dong de moo ko dese bu ko defee kat mu doon benn agent libre bu ko neexee mu xaadim club bu ko neex Real de Madrid ñu ngi ci ginnaawam waaye club parisien boobu bëgguñu bank seen ay loxo ñoom kat ñi ngi def le tout bu ko defee kat Kylian Mbappé mën a xaatimaat contrat avec le club de la capitale waaye nag ci relation yi nga xam ne voilà lim nañ ko mooy que mucc ayib ak ki nga xam ne moom mooy Enrique seen jonte bu mujj mooy contre Dortmund ay tactique mooy que kat nañu sécuriser score bi Kylian Mbappé mere woon ko ci lool. ak poste bien fa la koy teg muy neuf aussi Kylian Mbappé gisu ci boppam pour ainsi que loole mën na peser ci balance muy soori ko sport mën a quitter foofee ca Paris. buñ sondikoo ci calcio mercato moom mel mooy Antonio Conte xam ngeen ne gëj ngeen ko gis mu toog ci ab banc club ginnaaw gi ba mu bawoo ca Tottenham dañ fësale ci kayitu xibaar yi kat mooy que kii nga xam ne mooy Stefano Pioli bés buy quitté kat Mina ek jege na ko lool sa à la fin de la saison mu quitté c'est les rossoneri yi ki nga xam ne suba tey nag bëgg nañ ko lool que ñu ngi koy lim mooy Antonio Conte mu ñëw wutu ko ca banc bu waa Milan. The Guardian kayitu xibaar bu mag boobee fee ca Angleterre moo fësal xibaar bi xam ngeen ne Lamine Camara kat ku ñuy bàyyi xel la ma ngay doxal fa fee ca Metz kon le jeune espoir sénégalais bii kat bu soxandikoo ci kayitu xibaar boobee Chelsea Brighton kat ñi ngi xëcc kon maanaam kat ñi ngi dans la course pour mën a signer kat l'excellent milieu de terrain passionné bu Génération Foot bi loolee bu amtoon nag xibaar bu neex lay doon waaye bu ñu sañoon suñu xalaat du bopp la nag Brighton mooy yoon bi gën a baax ci joueur bi nga xam ne voilà nag bëgg na progresser ndax Chelsea ñu ngi ci ay jafe-jafe. sortie sur blessure voilà ce vendredi contre Milan AC kon clubam bien mooy Salernitana nag fësal nañ ay xibaar li aju ci gaañu boobee ginnaaw gi bañ amalee nag ay examen diagnostic comme ni nga ko fësalee ci yenn xibaar kon moom dafa amee lu ñu naan lésion musculaire de taille moyenne et que dafa laal li nga mooy biceps fémoral gauche bi. et que loolee mooy tax kat bu ñu soxnikoo ci Salernitana seen ab communiqué mooy kat moom dina toog 4 à 5 semaines voilà laata muy wér péng kat mën a doxalaat ci biir terrain yi est-ce que kat mën nañu wax bu laajee sera forfait pour la CAN loolee ab laaj bu samp dëgg la waaye nag lu ci leer ba leer ki nga mooy Aliou Cissé dina fësal lisam ce vendredi bu ko ci boolee nag dafay ñëw fii ñu constaté blessure am bu fekkee kat mën a toog ci tañe bi ñu faj ko voilà nag au cours de la compétition ñu mën ko récupérer loolee aussi benn pexe la waaye li ci mënti am kat ñi ngi déglu bu baax staff médical bu l'équipe nationale du Sénégal lan lañu àddu ci mbiram naam Salernitana fësal na seen xibaar ndax parfois club bi mën nañ ko def voilà pour retenir seen zone ñu bañ a doxal ci li nga mooy CAN bi kat ñu prolonger li nga moom mooy voilà phase bu fajoom et que nag loolee aussi mooy tax
FIFA kuréel boobee may na équipe nationale yi kat joueur bu amee blessure ci clubam dafa war a ñëw équipe nationale ñu saytu ko xool ba xam app boobee wér na wala boo ko wéru kon mënuguñu wax kat Boulaye Dia forfait nañ ko ci CAN bi kon voilà gardons espoir bu ko defee kat l'international sénégalais bi ñëw doxal foofee ci Côte d'Ivoire. gars yi ñu jaajëfal leen ba beneen yoon di leen jox dig daje sur Sport 221.